بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم dafa xam ni ci piédestal bi mu teg nit na piédestal bi mooy laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim kon piédestal boobu mu ko def ak yi mu ko wërale ci xeetu majesté wërale ko aussi ci xeetu dignité poids ba mu am bu ñu ko nattalee fii ci àdduna war ko fay bu yàlla fayee kenn du fayaat ñaareel parce que valeuru nit ak poids am egg na foo xam ni benn nit rek war nañ ko mën a fay li ci àdduna jeex te comme ñëpp la bëgg a fay waadan alayhi alxaq mu dencal leen ko fa mu xaj moo tax yàlla bëgg ñu tey lu tuuti parce que waxin bi yonent bi wax bi muy bëgg a wéy ci boromam feebar ba nga ko jàpp mu am ay maux de tête mu ñaan ñu abal ko kaala ñu jox ko kaala mu takk bopp bi mënul dox bu baax sax ndeysaan ndax grippe bi muy téye ci loxo Abu Muwayhiba ndeysaan ànd ak moom ni dafay dem nuy jiwa bàmmeel yi mais ba mu yeggee ba ca bàmmeel ya moo tax lu ngeen war di bàyyi xel mooy dellu ci li ma leen waxoon ci panneau bi panneau boo xam ni bët du ko gis mais conscience moo koy jàng am orma ci bàmmeel ci baqiyatu salihat la bokk moo tax ça me dérange ñu baal ma bu dee am lu muy metti seen boroom ñu baal ma mais dama gis ñu jël seen terrain football sës ko ci ay armeel fa la ñuy footballé di yuuxu di soow ça me dérange moom ma quartier ba nag moom may nit ñi mais ça me dérange waaw moo tax may wax ni sax baqiyatu salihat léeg-léeg mu yokk ci foo ko dul yéege ma ni ndax bàmmeel ya nekk Wakaam pont bi ñu def foofu tax ngay mën a jaar ci kaw pont bi di seen bàmmeel yi man arrangé na ma ndax léegi dootuma fa jaar mukk te defuma salaatu ala nabi ñaanal ña nekk ca biir bàmmeel yi waaw farata laa ko def waaw mu dugg ci sama baqiyatu salihat waaye bu ma gisee ñëw football nag daf may déranger waaw ak yuuxu yaag ya ca des dama yëg ni foofu la discipline waroon ëppee waaw moo tax yooyu ñi yore pouvoir yi war nañ ci di xalaat waaw lu am solo la waaw mu mel ni kon dee passerelle la pour communiquer àdduna bi ak àdduna ba ñu lay mëtale la li la yàlla tig waaw mu mel ni kon sunu boroom dafa jàpp ni ki ñoo tuddee moomin nag ku ne ak ni nga koy firee ñii ni croyant ñii ni musulman kenn ku ne façon bi nga ko mën waxee mais Serigne Cheikh daf koy firi bu simple buñ nee moomin mu ni goru diine
parce que ku nekk ci diine bu fa sa ngor jógee dara desatu fa waaw moo tax nag toujours moom goru diine rek lay firee moomin ñu ni moomin nag goru diine famille bu ñuy tudd askanam mënu ko contenir réew bu ñuy limiter ay frontières am mënu ko contenir peuple wala nation bu ñuy teg ci ay ethnie mënu ko contenir moo tax yàlla créer ko beneen espace bu ñoo tudde al aqida aqida bi ëpp réew ëpp famille ëpp peuple moo tax innamal muminuuna ixwa goru diine gune foo gis goru diine comme yow jàppal ni sa mbokk sant wi amu ci solo waaw nay goru diine ngay goru diine am nga famille sa membre famille ñëw na waaw moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ni espace boobu ñu yàlla wutal mu tudd al aqida buñ ci comporté woo comme ni nga xamee ni jur noonu lay comporté woo bu ñu tiimee ngooñ bañ leen di juugal kenn ku ne di yàkkam ci pour lekk lu ëpp li sa moroom lekk espace wa aqida jëkkante boobu xaju fi li fi xaj mooy li ñuy wax ci wolof naan lu ma la yéene yal naa la ca jiitu waaye gis nga Seyyid Cheikh ca xikmaam mu ni wax bu rafet la waaye am na koo xam ni boo sañoon boo yéenee yéene yiwit boo sañoon doo ko ca jiitu ndax ku baax ka ngeen mbokk waaw bu ko defee kon jullit bi dund ci siècle bi ak ba dundoon ci siècle lu Noox ñoo bokk famille waaw moo tax seen famille ña ñu leen bàyyale kenn du ñoom ndax famille bu fekkee ni Noox lañ la bàyyale wala ñu bàyyale la Ibrahim wala ñu bàyyale la Ismaïl wala ñu bàyyale la Ishaq wala ñu bàyyale la Yaqub wala ñu bàyyale la Yusuf wala ñu bàyyale la Muusa wala ñu bàyyale la Isa wala ñu bàyyale la seen sang Muhammad waaw famille boobu ku ci bokk ñu bàyyale la ñii lu ñëw rekk waru la bett waaw lu ñëw rekk waru la bett waaw looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ca dem ka mu dem ca bàmmeel ya di nuyu bàmmeel yi mel ni yaramam dafa am lu muy yëg muy wiccax bopp bi Abu Buwayhiba ni ko lu xew ya rasulallah mu ni xam ngeen baat bi ngeen di wax embouteillage ñu ni ko waaw mu ni des na tuuti ci seen àdduna fitna yi danañ def embouteillage ci seen biir dund waaw fitna bu xëy du bokk ak fitna bay gont ba embouteillage boobu dina dem ba bu ngeen amul beneen déviation
ci blocage ngeen di dëkk waxin la waaw looloo tax mu ni toujours jullit ak temps bu mu dajeel ak génération bu mu mën bokk crise bu war a mën a ñëw ci moom ak bouleversement yu mu mën dajeel am na ñu ko jiitu woon dajeeg crise yu mel noonu dajeeg bouleversement yu mel noonu te teewul ñuy triompher li la koy maye mooy nga wékk sa bopp ci koo xam ni crise mënul ci moom dara bouleversement mënul ci moom dara mooy li góor gi waxoon ni kuy bëree ku dul daanu booy boo wàcc sa jël waaw waaw moo tax wa qaala alladina kafaru li rusulihim la nuxrijannakum min ardina aw la taudunna fi millatina fa awxa ilayhim rabbuhum la nuhlikanna alzalimin wa la nuskinannakum al arda min baadihim dalika nag liman xaafa maqaami wa xaafa waidi moo tax mag ñi tudd nañu sax risque yi pour wax ni risque zéro amul ma wax leen ni yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafa bëgg jullit buy jël risque la muy nekk gagnant mu ëpp la muy nekk perdant waaw mais mag ñi risque àdduna yi mise en garde yàlla moo ko gën garaw ci ñoom mise en garde yàlla dafay dellu ci baat bi sunu góor gi doon nettali ni moom la turandoom waxoon te moo di ñuy éviter xamlul ada ila al xalq dem ci jamono ba loo disle rek nga yen ko keneen kooku gor du ko def gor du def lu mu disle rek yen ko keneen waaw bu ñaareel ba mooy li Saïdou Nour doon wax te Serigne Cheikh di ko nettali ci gàmmo gi daan wax Serigne Cheikh ni ko seen baay Babacar Sy nanguwul ku foye bakkanu nit ñi waaw seen baay Babacar Sy nanguwul woon ku foye bakkanu nit ñi waaye moom it nanguwul woon ku foye bakkanam gis nga foye bakkanu nit ñi yàlla du ko xaare ëllëg moo tax mu dugg ci biir mise en garde yi parce que mise en garde yàlla toujours day fekk li seen loi ak seen juridiction dugal ci cadre circonstance atténuante moom mu dugal ko ci circonstance aggravante li ngeen dugal ci cadre délit mineur moom daf koy dugal toujours ci cadre délit majeur moo tax wa yuhaddirukum allahu nafsa yàlla mu toog ca kaw ak la mu xam ak la mu mën bu toogee naan wattu leen ma de wallaay ñu war koo wattu waaw wattu leen ma de di ko wax rek di waxaat wa yuhaddirukum allahu nafsa te wattu gi du ci boppam taxul mais sa boroomu jaam yi ñoo tax bul jël lu diis teg ko jaam ni yow waaye bul foye bakkanu nit ñi waaye yow it bul nangu ko foye sa bakkan waaw looloo tax ki toggoon ci keru alquran bi wax ni nit ku nekk bi yàlla defee sa fitra daf ko wutal serrure